bokk na lu gën a jafe ci jamono ji tey mooy lii moom ku ko yàlla may santal yàlla moom mooy doylu. allahu akbar. bu la yàlla may nga doylu, doo sàcc, doo fen, doo wuruj, doo triyande, doo dóor marto, doo talatoo ko. ndax lan mooy que ni yaa ngi fàttaliku bés bi ngay dajeek borom bi subhanahu wa taala bés penc. tey ñu bari ci ñun lan moo leen dugal mooy ci triyande, détourné ay milliards, am alal judul jeex, mais yaa ngi xiif, yaa ngi ba léegi yaa ngi tiit. mooy lan? mooy ñàkk doylu. subhanallah, ñàkk doylu. alqanaa kanzun laa yafna. ku yàlla may doylu, may na loo xamante ni macha allah boo deewaaleeg moom bi idnillah nga dugg aljanna. kon nañuy doylu mbokk yi, fexe am lu dagan, amee kon mu dagane, waaye dugal ko fu dagan. waaye mbokk yi, ñàkk doylu mooy yóbbe nit subhanallah ba mu dem ba ñàkk, perte ngoram, perte diineem, perte respect, dootul amati respect mooy ci kanamu nit ñi, waaye dootul amati wekk ci kanamu nit ñi, waaye dootuñu ko yëkkati, waaye nag rawatina ci kanamu yàlla nga nekk ku tuuti. waaye nag fekk ni deeng lay xaar, bàmmeel a ngi lay xaar, bés penk a ngi lay xaar, yowmal qiyaama safara mu lay xaar. ndax ñàkk doylu moo la yóbbee ba nga wax la warul wax, def la warul def, nga perte sa personnalité. yàlla na yàlla musal ñu ci. kon del doylu ak lu àdduna mën a ak nu mu mel, doylul nga wóolu sa borom, nga góorgóorlu. yàlla na yàlla yërëm ñu, sàmm ñu. allahumma amin ya rab.